bismillah kon ñu dem ci buntub udhiya wala boog xukmu daxiya daxiya la ñuy wax tey li ci aju ñu gën koo xam ñun ci tabaski incha allah li tax ñu tudde ko daxiya tabaski ndax dañ ne lu ñuy rey la ak yoor-yoor moo tax tusbaxu duxan kon daxiya bi foofu la jóge def na wax udxiyatun ba tey it am na it ñu koy kasra hamza googu wax id di kasra hamza gi ba tey loolu mooy udxiya cosaanul tabaski li ko waral mooy asla ci loolu mooy roy seydina ibrahima alayhi salaam comme noonu ngeen ko xamee falamma aslama wa tallahu lil jabin comme noonu ngeen ni mu amee ci alxuraan rek mooy bi mu naree rey doomam jooju di ismail ci ginnaaw bi ci lañ ko jotoo ci gàtt boobu loolu nag mooy li nga xamante ni moom lañ ciy roy ba nagani si moom tabaski bi nag am na lu ci aju masalan ñetti ponk li ñuy rendi moo xam gàtt la wala bëy la wala nag wala gileem nu muy toll ak nu mu war a mel ki koy rendi ba tey kan la war a doon mooy kan mooy tabaski nit ki noonu ba tey kañ lañ ko war a rendi nag it mat na cee xam ndax loolu ba tey ci la bokk moom tabaski mii li nga xam ne moo li gën a wér mooy sunna mu akkada la gis nga boo gisee yenn téere yi lu mel ne Risaala ibn Abi Zayd al-Qayrawaan ak yu mel noonu day wax ne sunnatun waajiba sunna mooy sunna mu akkad rek kon sunna la mooy li gën a wér waaye nag ci kiñ ko sunnaal it mooy as gor bu dee koo xam ne dus gor nag bu ko ab sangam digalee sopp nañ ko ci moom kii tabaski boppam la koy defal moom gor soosu ak it nag lenn ci li boroom xam-xam yi nag nee nañ bu fekkee am nga gor soo xamante ni yaa ko war a dundal ala xilaaf da ci am ndax danga war nga ko génne loolu déet waaye nag gor soo war a dundal ñenn ñi ne daggan na bu fekkee kooku sa doom la wala sa waajur bu dee sa dëggal maanaam daggan na mooy sunnaan lañ ko boog laa bëgg a wax bu dee ku mel ne sa soxna wala yu mel ne nag déedéet génneel ko tabaski warul la kon tabaski noonu la demee ñi ngi ko sunnaal ci as gor mooy ki nga xamante ni loolu mooy li gën a wér ne sunna la donte lenn ci borom xam-xam sax dañoo jàpp ne ci maanaam dañ ko sopp rek waaye ala kulli xaal li gën a wér mooy sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis umirtu bin naxar wa huwa lakum sunna mooy man de digal nañ ma ko de man la farata la ci moom yéen nag kon sunna la ci yéen ni ko doon ba tey boo demoon ci Muwatta da nga fa fekk ba tey ad-dahiya sunna wa laysat bi waajiba kon daal li gën a wér sunna la ci as gor comme noonu nga xamante nii nag noonu lañ ko waxee léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko moom udhiya moomu gis ngeen xadis daxa nabi sallallahu alayhi wasallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni zabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbara wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko danañ wax incha allahu taala nag kañ lañ ko war a rey ak kañ lay doon incha allahu taala moom tabaski moomu ayo kan ki mu war nag mooy koo xamante ni mën nga ko kooku lañ ko sunnaal ci moom kon moo tax da ngay gis leen ci téere yi dañ naan daxiyatun sunnaal nañ ko waaye nag laa tujxif mooy loo xamante ni du la lor sunnaal nañ ci nit ki mu tabaski ci boppam wala ku mu war a génneel ku mu war a dundal bu fekkee as gor la comme noonu ñu ko waxee wala xilaaf ndax dafa mel ne rek ci xeeti dañ ko jàppee xam naa ci tawaa bi xam nafaqa yi waaye nag xar moo xam ne du la lor sa alal loolu kon dañ ciy dégg ne koo xam ne da ngaa ñàkk kenn diggalu la ko wala koo xamante ni doonte sax am nga ko waaye nag boo ko jëndee dana la andil fitna ju méttee wala mu waral ci yow ay bor wala yu mel noonu ba tey kenn sunna la ko ci moom loolu la lañ ciy déggee mooy ñu baree bari ci borom xam-xam yi dañ jarul nekk di ko lépp doonte sax da ngaa yaakaar ne war nga koo mën a fay alal mashhur doonte xilaaf am na ci waaye nag lenn ci borom xam-xam ne dañuy wax sax ne nag ala kulli xaal koo xamante ni yaakaar nga ko fay na nga ko lépp ñenn ñi sax dañ daan wax ne bu fekk ne da ngaa amul lu dul njëgu xar mi it baax na jëndal rek bu fekkee boo amee ko la ko mën a lebal it nga dem lépp ko kon moo tax da ñenn ñi dañ ne
ala kulli xaal donte sax dana ndax bu la dee lor ginnaaw bi it ñenn ñi neñ mën nga génne mën nga koo rendi ñenn ñi mën nga koo jënd tabaski ñenn ñi nag ne su boobaa kon jëru ko imaam Malik radiallahu taala anhu mos nañ koo laaj ne ko ndax mën naa génneel tabaski yetiim mooy ku waajuram jóge nga xam ne lim am mooy ñeent fukki fanweeri dinaar dong la am ndax mën naa koo jëndalum xar ci nisfu dinaar bañ ko waxee imaam Malik dana ko waaw naam wa rizquhu ala Allah loolu kon am kiyam la waaye ala kulli xaal lu ci mën a xew ñu xam ne sunna la ab faqiir bu sonn waxuma laa nag miskin bu mu ci toggoo loo xamante ni mënu ko boo xoolee dem ba xam ne mënu ko it na bàyyi noonu rek ala kulli xaal ci xam ne yàlla dana ko bindal tiyaaba jooju boo gisee Cheikh Mahmoud Mawlud loolu lay junj ci waayam yooyu tusannu lil xurri daxiyatun wa hal law ajxafat aw laa tusannu lil muqil mooy ndax donte sax dana la sonal war nga ko génne wala boog ñu ne déedéet koo xamante ni da ngaa sonn mu wóor la ne bu fekkee génne nga koy daal indil jafe-jafe bu mag a mag a mag a mag a mag kooku lañ ne moom ala kulli xaal koo xam ne dana ko sonal ci alalam loolu dañ ne jëru ko alal mashhur liñ war a génne tabaski lañ ci la ñu tàmbalee xar mi wala bay wi nan la war a toll bu fekkeem xar la li may wax nag mashhur mazhab Malik ci lañ sukkandiku moo tax duñ andi nag wax joo xamante ni ci bari na la ndax nit boo koy wax loo xam ne nga bëgg mu jariñoo ko da nga koy wax lenn lu wér li nga xam ne mu ci la tënk moom it loolu lay mën a jariñoo kon bu fekkee xar la li gën a wér mooy day mat am at mat sëkk na at bi mat sëkk bu dem xar bu fekkee bay la na at bi mat sëkk ba muy dugg ci atum ñaareel mi kon xar na am at mat sëkk moom mooy man tabaski bu deewu bay na at bi mat sëkk ba muy dugg ci atum ñaareel mi dugg gu wér peng ñenn ñi nag dañ ne na ca dugg sax donte dana mat weer wala yu mel noonu bu dee gileem juróomi at na ko am kon day mel ne lu mu gën a rëy rek gën a mag juróomi at lay am bu dee nag na am ñetti at alal mashhur am na nag ñu ne bu dee nag même bu amee benn at baax na waaye lii mooy li gën a wér ci mazhab Malik xar mi na am at bu matee rek baax na bëy na am at ba dugg ci atum ñaareel ma dugg wér mooy na mat na ca mat ba mu dugg ci ñaareel ma lu mat weer wala yu mel noonu bu dee gileem juróomi at bu dee nag ñetti at alal mashhur lii mooy li gën a wér donte nag am na ñu ne ci nag bu fekkee am na at sax baax na alal mashhur lii mooy li nga xam ne moom la mooy li gën a wér mooy li nga xam ne jaraa bi li fatwa mooy ci la nit ki war a fatwa ci mazhab Malik ci koo xamante ni am nga ko donte leen ci borom xam-xam nee nañu am xar bu fekkee mat na fukki weer baax na am na sax ñu wax lu yées loolu am na ñu dem ba ne sax juróom benn weer am na ñu ne juróom-ñetti weer waaye mashhur ci mazhab Malik mooy xar mi ñi tabaskee dafa war a am at mu mat sëkk bu dee bëy at ba dugg ci atum ñaareel ma ba dugg ci lu mat weer gileem juróomi at nag ñetti at al mashhur kon loolu mat nay bàyyi xel loolu la cheikh saaxibul kafaaf di junj bi mukmilin li aamihi min da'ni aw ibni maazin daaxilin fi thaani wa xamsatin min ibilin wa min baqar thalathatin wal aami fi qawli nafar wa baaduhum yujji'u zu da'nin atam 10 ashhurin wa sittan baadahum waaye nag ñi ngi insisté rek wala boog ñi ngi taxawaat bu baax rek ci li ñu waxoon ne waxuñ yàlla nag tegu ci nit mu ci teg loo xamante ni dana koy lor wala dana koy sonn mooy yàlla tegul kenn lu mënut ndagam sax dañ naan nit ki bu demee ba ñàkk waru koo def waxuma la sunna lañ ko ci moom waxuma laa nag mu ciy toggoo jafe-jafe mu koy indil loo xamante ni kii ko waaye nag nit ñi nañuy jàppalante bu baax a baax ci nit ñi bañ mën a am luñ mën a tabaskee incha allah bunt yi ci des dinañ ci leeral lépp lu ci aju xar mi ni mu war a mel ak kañ lañ ko war a rendi nan lañ koy rendee kan moo ko war a rendi ak yi nga xam ne sew sew yi nga xamante ni yëpp aju na ci udhiya incha allah ci dahiya incha allahu taala